salaamaaleykum sama gars yi maa ngi nuyu di leen jox seen wàccuwaay Pastef les patriotes Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan moo la jaral lii ci àdduna ak teraanga bu la Ousmane Sonko defal lépp ci àdduna ginnaaw yàlla suñu borom Ousmane Sonko moo tax nga nekk président de la République du Sénégal amoo loo koy fayee dul tey lii ki nga jëndee Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko war a gouverner nga war a yàq gouvernement am Diomaye looy calculer 2029 ñu 2029 doon la fi teg Ousmane Sonko moo fiy toog bu neexee yàlla sunu borom mais heureusement Terra meeting bii leeral na lu bëri avant ni ak si fii ndax avant le 8 dafa am pendant le 8 et après le 8 yaa ngi ñuy teg après le 8 bu métti boo xamante ni nag billahi benn sénégalais xolam neexul man mii di wax ak yow damay dëgër nii di wax ak yow mais j'ai les larmes dans les yeux je te jure parce que da nga méttital suñu xol da nga méttital suñu xol ñun topp nu coalition Diomaye président Pastef les patriotes la ñuy topp te lu Ousmane Sonko bëgg loolu ngeen bëgg Aïda Mbodj la fi tag Aïda Mbodj na ni àndal boo fi tegee Mimi Touré da nga wéet ak moom ndax déjà dossier da koy épinglé nga jëlaat Abdourahmane Diouf encore te gën ko yokk ay puissance am yokk ko dooleem encore yooyu yëpp pour lan la kooku li Ousmane Sonko moo tax mais garaawul Sonko wax na ñun wax na patriotes yi wax na ak sympathisants yi man nag lu may wax waa Sénégal mooy gis nga muy sympathisant muy militant muy patriote ak képp ku gëm Ousmane Sonko na nga dëggal sa bopp jamono ji mu toll nii Ousmane Sonko mooy le politicien le plus trahi dans ce pays c'est extraordinaire c'est extraordinaire ana dignité ana personnalité ana valeur ñu tuddee ko ay doom ba jël sa yaay nga tuddee ko doom nga gis ni amitié bu sincère tey dekkilaat nga Senghor ak Mamadou Dia tey dekkilaat nga Abdou Diouf ak Ablaye Wade tey dekkilaat nga Macky Sall ak Idrissa Seck tey li ñuy wax mooy tey Diomaye ak Sonko def nga lu ñaaw lu la xaarul woon waaye am na ñu mu bett am na ñu mu bettul ñun topp nu coalition Diomaye président Pastef les patriotes ñun Ousmane Sonko la ñuy topp Ousmane Sonko neen gëm j'ai la voix cassée sama xol dafa jeex tey may nga sunu ay noon lu ñu reetaane tey may nga leen tey lu ñu reetaane te loolu yow yaa ko def Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko lépp luy teraanga ci lu baax defal na la ko li mu la defal amul benn nit boo xamante ci àdduna mun na la ko defal lu ko ëpp ñi nga yaakaar foog ni boo ñëwee mën nga effacer Pastef les patriotes da ngay nax sa bopp ndax Pastef les patriotes moo la fi teg yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye te coalition bii di Diomaye président yow vous n'avez pas le droit de nommer à qui que ce soit ndax da ngaa démissionné ci parti ci parti bi ku démissionné nag nan lay nommer tu n'es pas le président du parti et vous n'avez pas le droit aussi de nommer kon bu ñu indil ay problème dans ce pays bu fi indi ay jafe-jafe bu indi blocage ci dëkk bi déjà lu ñu waroon gën a wax waxuñu ci muy le dossier de Prodac le dossier de Prodac instant bi ci leen waroon gën a focus avec Mame Mbaye Niang taloon na ko nu dëpp carte gi actuellement li ne indi pour effacer dossier Prodac mais c'est honteux on est dans quel pays on est dans quelle justice aussi on est dans quel pays ça c'est de la déception c'est de la honte j'ai trop mal li ne sama xol bi sax mënu moo ko génne parce que j'ai trop mal Bassirou Diomaye Diakhar Faye reviens sur terre li ngay def nii n'arrange pas le Sénégal bu nu teg bi gàcce bu nu def nii Sonko ne mérite pas ça Sonko ne mérite pas ça PM yokkal courage on est derrière vous
takkal sa ndigg bu mu dëgër ñun ñu ngi sa ginnaaw muy partisan muy sympathisant muy militant muy patriote on est derrière vous man maa la ko wax j'ai trop mal je peux pas continuer sama xol neexul